asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey dama fas yéene indi leen secret bi jëm ci wàllu mahabba comme ni mu leen ko faral di defalee te waxoon naa leen ne leen fii ak une semaine incha allah dama leen di jox secret yu jëm ci wàllu boobu noonu surtout diggante yi comme parfois day xaw a naqari moo xam ñu ne si sëy moo xam ñi nga xam ne si nii sax sëyaguñ mais seen diggante ñu ngi si fas yéene pour am si sëy. dégg nga lépp rek ñu ngi koy def pour bëgg tam lu baax ak luy neexal diggante yi te ñu leen di ñaan rek ngeen di fexe di ko def si lu neex yàlla ak si lu baax loolu rek mooy objectif bi ñun lépp li ñu mën mooy jox leen ay secret am na ñoo xam ne dañ naan ñu ngi def ñi naan gis ne ñi gisuñ mais nag lépp day dépendre si yàlla suñu borom te itam bind du ñu la neex ngay bindee du da ngay jékki-jékki rek jël sa bindeekaay di bind war nga am ijaaba war ngaa set war nga sell. dégg nga ñu leen wax tam ramadan bu baax rek ngeen fexe di augmenter seen julli ak seen def yu baax yi di moytu def yu bon ak yéen a gën a xam daal li nga xam ne ñu ngi koy tere ak ñu ngi koy digale si soxru ramadan bi waaw baat bi ngeen di gis miin ngeen ko mi wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa alqaytu alayka mahabbatan minni bi da nga koy bind mais c'est pas que ngeen koy bind maanaam boo xoolee xaaf bi da nga koy yaatal yow nga def si sa tur nga ñëw si miimu mahabbatan bi miim bi nga yaatal foofu tam dafa sa tur yaatal tam miimu minni bi dafa sa tur soo paree su ko defee bind nga ko si paake bi ba pare mais paake bi fi nga koy daggee nga koy bind maanaam fi nga xam ne moom may dagg foofu nga koy bind fi ñëw fi daal dégg nga soo ko bindee la ba nga xam ne pare na yaatal nga xaaf bi def sa tur tëj ko yaatal miim bi premier miim bi miimu mahabba nga yaatal ko def sa tur tëj yaatal miimu minni bi def si sa tur tëj léegi su ko defee rek incha allah da ngay jël paaka boobu noonu nga daggee ko maanaam morceau yàpp waaw da nga koy jël nga daggee ko morceau yàpp yàpp ngay jël nii rek bu la neexee da nga koy togg ba pare comme genre yàpp yi bu la neexee nga togg ba pare nga dagg ko mais paaka bi nga bindoon kii bi moom koy daggee sa pare nga jox ko kooku noonu mu lekk moo xam sa jëkkër sa jabar wala sa ki nga bëgganteel en tout cas li nga si bëgg daal mooy jubóo rek ak ànd nekk benn su ko defee day nekk loo xam ne tam lu gën lay doon rek comme ni ma leen ko faral di waxee lépp lu ngeen def rek nekk daal lu jub na nekk lu baax na nekk loo xam ne lu neex yàlla la te ku si nekk rek buy def dara xam ne lim si jublu voilà kon nag mi ngi noonu tey jii loolu laa leen indiloon pour jox leen ko di leen wax ramadan mubarak aleyna waaleykum ñu fanaan jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh